kontaanee. delloo jaar bu wér a wér a wér. coach analyse yi am na solo trop. ndeysaan macha allah. analyse yi neex na surtout bii ñu mujjee bii grand Assane bii mujjee def. neex na maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu gars yi mu fekk ci panel bi yëpp ci kër gi di nuyu sama xaritu papa sama frère jëf jël di ko béggee bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm moom moo ne des frères ñoo bokk papa maa ngi koy béggee. maa ngi nuyu gars yi fi nekk yëpp quoi mais coach waxtaan bi neex na trop parce que comme li nga wax sànq rek ñii di seetaan làmb ñoo gën a xam làmb ñun ñu koy dund. et loolu c'est clair. léegi nag combat bi ñuy bëri ji nii combat bu am solo la ñuy bëri ji de mais coach ñaari mbër yi ku su nekk lii daan ku ci nekk sa kele bi daan sa morom mi ngi ci yow. li Modou Lo gën a bañ ci làmb mi ngi ci Sa Thiès li Sa Thiès gën a bañ ci làmb mi ngi ci Modou Lo. li Modou gën a bañ ci ku ko def ci làmb mi ngi ci Sa Thiès mooy Modou bëgg kenn du ko ërtal boog Modou ki ko ërtal njëkk ci làmb ji njëkk ko réussir ba ki ko ërtal njëkkante ak moom làmb ji bañ a déglu Modou Lo parce que Modou Lo kenn du bëre ak moom ci ay détails Modou Lo kuy bëree ak moom décision ngay bëree ak moom. da ngay ñëw jël décision bi ne man lii ak lii ak lii laay ñëw def si nga ñëw def si ko. Modou Lo Sa Thiès li koy daan wala li nga xamante ne wane na ci lu bari ci ci ay combat am yu mu perte mooy yow boo nekk un tacticien mën a déjouer benn ba ñaar ci ay attaquam moom di nga mën dara ci moom te Modou Lo boo seetloo nekkul mbër muy bëre ci combat bu mu préparé mais day ñëw xool yow li nga indi ci làmb ji mu def le contraire. mu déjoué ko. Modou loolu lay bëree kon Sa Thiès bu fekkente ne dafa am lu ma koy wax ci combat bi mooy bu fekkente ne dafa ñëw pour bëre si ak Modou Lo day jël décision bu mu bañ jël coup bu mu bañ comme li Franc bëreeg Eumeu Sène lay bëreeg moom même bu ma jëlee coup ba sama kanam toj sax naa daw yeggali sama action jeexal sama làmb parce que bu deful loolu Modou Lo du mbër mu ñuy bëreel ci 2 minutes Modou Lo ku bëreeg moom 2 minutes ci digg géew bi sa làmb yi ragal naa mu yàqu ndaa naanu bërekat la boo xamante ne nii il faut yow miy bëre ak moom nga jël sa décision dem bëreeg moom Modou Lo ci Sa Thiès ba tey Modou Lo am na loo xamante ne nii da koy bañ te mi ngi ci Sa Thiès waxuma la à part ërtël bi dox ci kawam mais nga daw bëre ak moom ci ngemb Modou Lo bëggul loolu Modou Lo boo seetloo mbër mu mus a jàpp ngembam ay coup la lay dóor pour nga daw génn foofu waaye nag Sa Thiès mooy mbër mi nga xamante ne nii pour mu bëre ak yow il faut moom Sa Thiès mu dugal loxoom ci sa biir ngemb wala mu am lenn ci sa wet te Bakary Modou Lo na moytu bu baax a baax ñi nga wax que Modou Sa Thiès bu fattee flanc gauche Modou Lo mais Sa Thiès boo seetloo li muy daw di songu mbër lu ci ëpp day jéem a bloqué loxo droitu mbër mi ak pour jàppale ko ngemb li mën a jargandalu pour dugal boppam mën a jargandalu. mais est-ce que lu xeex ba maanaam Modou Lo boo xoolee ñi muy sonal ñëpp loxo gauche da lay aveuglé ci lu bëree bëri. waaw loxo doo ko gis parce que tànk boobu lay jiital. waaw loolu lay cat bi. tànk boobu lay jiital loxo gauche boobu moom moo daan Boy Niang loxo gauche boobu moo daan Boy Niang. exactement. waaw mais combat la ñuy bëri ji ñoom ñaar ñëpp boo xamante ne nii Modou Lo mën na daan Sa Thiès ci 1 minute ci gaawaayam moom. waaw. parce que Bakary bul fàtte. mais Modou Mbaye. yaa ngi naan ci gaawaayam mais est-ce que état physique bi Modou Lo nekk nii accrochage physique nii. mais mi ngi France. waaw mais Modou Mbaye 1 mois moo ci des donc jàppal ne Modou Lo xam nga lu mu am peut-être 2 semaines la am et plus. mën na bañ a am masse bi mais mën na am doole ji. oui mën naa am doole ji mais damay wax ne sur l'intelligence en mouvement bi ndax doole 100% la lay fekk si en général non donc damay waxaat encore ne masse corpulence Sa Thiès bu attaché wu ci kaw Modou Lo mën na jouer faculté yu grave ci Modou Lo en fait. bien sûr.
mooy li Balla Gaye mooy li Balla Gaye di bëre ak Modou Lo à chaque fois rek même suy bëre premier ak moom da combat koy jéem a ëpp ko laf su ëpp ko. mais ba Modou mën Mbaye ko est-ce que physique gu Sa Thiès dina ko permettre mu dem combat à l'usure vu état solidité nu mu solidé noonu ak yax yi nu mu diisee noonu macha allah est-ce que dina ko permettre moom tey ji bu ñu dem combat à l'usure est-ce que du teel a bàyyi du teel a yàbbi. Sa Thiès du mbër muy bëre buy bëre combat am à l'usure lépp lay jeexal ci premier kii. te Modou Lo du mbër mu ni daan pour yóbbu ko à l'usure déedéet Modou Lo pour daan ko doo bëreeg moom usure parce que moom moo gën a moom mooy usure moom Modou Lo te moom Modou Lo li ko arrangé ci combat bi mooy ñu demoon à l'usure wala moo doon gën ci moom. donc ñu demoon su ma la déggee mooy masse musculaire bi Modou Lo yor ni significatif bi mooy boo déggee Modou Lo songal nag Sa Thiès mooy Modou Lo touché na Sa Thiès ba Sa Thiès perd ses facultés ba Sa Thiès wàññeeku te Modou Lo bu deful loolu noonu mais yow booy Modou Lo lu mu def Boy Niang dafa wàññi doole ja carrément balaa moo lii ak moom ba bi mu ko mbaaree Modou Lo ci tolluwaay est-ce que Modou Lo war na mbaar Boy Niang jëf-jël téyel sa micro sama gars yi këf téyel sa micro lépp ci Modou Mbaye lañ koy yóbbu am ngeen waaw gars yi micro yi na tijjeeku waay ku bëgg a wax dara la paix Modou Mbaye li mu laaj nii Modou Mbaye li mu laaj nii moom xam na ni loolu logique sax si làmb mais naïfu Boy Niang moo waral loolu am est-ce que naïfité boobu du ko fekk si Sa Thiès léegi nag mooy Boy Niang dañoo wàññi dooleem ba bi mu siggee au lieu mu aspirer Modou Lo moom dafa daw jël Modou Lo te daf ko waroon a aspirer bàyyi Modou Lo ñëw ci biiram mais doole ja Modou Lo wàññi ci moom bi Boy Niang siggee munul ludul non Modou Lo laa lay wax moo tax Sa Thiès il doit bien maîtriser son sujet li mu war a def daf ko war a entraîner répété ko di ko répété ba ci ba ñëw suba làmb ji bu ñëwee mu resté ko parce que bu deful loolu ci Modou Lo du Malick Niang te Malick Niang da ko contrer daan ko Modou Lo du Boy Niang te Boy Niang dafa aspirer Sa Thiès dawal ko bagage bëreeg moom xeex ak moom daan ko Sa Thiès boo ko touché rek day jaxasoo. Modou Lo du Eumeu Sène te Eumeu Sène dafa bëre ak Sa Thiès ci fooru Sa Thiès. léegi nag lii yëpp boo ko waxee. lii yëpp boo ko waxee coach day taxaw.